ci seen gëm-gëm ak ci seen bëgg-bëgg gëm nañ ni ñoom ñoo yore développement ci dëkk c'est la jeunesse di ay jeunes yu taxaw ngir développer seen quartier seen bëgg-bëgg ak défi yu nga xamante ni ñi ngi koy faral di jànkoonteel ki yor seen kàddu di président Mara Gueye. salaamaaleykum mbooloo mi waaw man la Mara Gueye président ànd defar suñu gox. waaw c'est ça comme président nu mu ko waxee woon rek dañoo bëggoon chaque fin de mois semaine bu njëkk si semaine bi ñu dóor suñu Sénégal pour defar léegi dañoo bëgg defar pour jàppale président Sénégal bu avancé fii lay commencé avancé su commencé fii incha allah dana jëm ba si kanam pour avancer. organisation bi moom dañ koy def pour jàppale président rek Sénégal mooy ñor bu développé ñu la développé. bëgg nañ sax ba nguur gi jàppale leen ci benn espace wala terrain ñuy wutal ko pour jeunes yi espace vert. bu ñu mënee am benn terrain boo xamante ñu nekk moom suñu bopp def ay garab pour defar espace vert lañ ko bëgg a def. ba ñëw fii dañoo gis fii bu dafa salte woon boo fa dikkee mën na fay jaar tey il faut amoo masque ba dikkee dafa salte amoon na ay bagages salte yu bëri fi nekk ay métti daal. li ñuy ñaax askan wi yeewoo ci quartier Diacksao ñi fas yéene respecter règlement yi nga xamante ni daal dañ ñu ko fay teg. ñu ngi ñaax waa koñ bi bu fi kenn def ci mbalit ñun bañ koy liggéey dañ cee sonn ñoom itam nañ def effort pour bu ñu tëdd mbalit nañ dem fu sori boo xam ne mook dëkk bi dañuy xaw a sore ñu tuur ko foofu. ba ñu ngi ñaan sax ngir autorité ñu jàppaleen ci ay matériel. bon pour l'instant moom gisaguñ benn autorité sauf suñu chef de quartier bi instant yi moom mi ngi taxawal instant yi moom mi ngi si def lépp lu mu mën ñu ngi woo monsieur le maire Aliou Ndiaye son excellence Bassirou Diomaye Faye instant yi amul matériel instant yi matériel yi ñu yor maire lañ ko abbee léegi dañoo bëggoon ñu awoon suñu matériel bopp xam ne ëllëg buñ soxla danañ sëgg jël. di woo jeunesse su Linguère ndax ñi ànd manko ngir defar seen dëkk. jeunesse Diacksao ñëpp maa ngi woo jeunesse Linguère sax Linguère ñoom ñëpp bu ñu mën a jàpp pour affaire bi mën a développé. waaw dañoo bëggoon def maanaam chaque 2 semaines ñu dóor ndax ñun ay élèves lañ buñ toogee 2 semaines dóor buñ toogee yenn 2 semaines dóor di jàppale président Diomaye Faye ndax son développement fii la war a commencé développement Sénégal fii la war a commencé nu muy commencé fii di dox nànk-nànk ba àgg si kaw maa ngi remercié waa koñ bi association bi ñëpp surtout maa ngi woo waa koñ bi pour ñu jàppale ñu instant yi soxla nañ matériel trop soxla nañ ko leen jàppale maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu waaw ak waa Go TV maa ngi remercié waaw secrétaire adjoint maa ngi remercié Serif lii secrétaire trésorier moom it maa ngi remercié ñoom ñëpp jàmbaar lañ ñëpp daal daanaka ñëpp si groupe bi ñëpp jàmbaar lañ maa ngi remercié ñëpp